mbokk julli ñi mbokk taaliba yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen nuyu bu baax ñëw nag ci naafila tey ji guddig juróom-benn gi guddig juróom-benn ku ci julli ñaari rakka bu ne nga jàngate Fatiha benn yoon xul wala ahad fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima junni rakka julli ci jàkkee Makka junni rakka salaxe junni dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu ñaanee yàlla dana ko may lam jox lam ñaan lépp mel na ni it ku jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ndogu bu faatoo it ñu boole kook ñi dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitum dee te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant di xeeñ gëtt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te mbooloo mi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo liggéey ca lay bokk. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Info ak ay partenaires am ñoo leen di ñaanal Ramadan Mubarak.